de len remercier ci huit marche bi l'amical des femmes dissidents c'est ça de len wax d'abord soyez les bienvenus à la pédiatrie geste bi ngeen def ni en fait d'ici rafatlu parce que c'est pas facile dal de penser à l'hôpital surtout ño xamné da nek ci difficulté soxla ay ndimbal du ordonnance rek boula ci ay couche ni jël sen doole aussi dajale ka xalaat len xana di len remercier rek di len ñaan yalla lu ngeen mën ren de won ngeen mën lu upp lolu en fait au nom de l'hôpital et du chef de service absent et au nom de mes infirmiers qui sont là on vous remercie merci je ne suis de ñëw ñëwon tay hôpital si le 8 mars bi ñëw sessi won wa hôpital mu melni ban fi ñëw fekk nañ fi accueil bi rafet mu melni fekk fi major ak ñimu andal ñëpp ñu accueil ñu and ñun wa jeunesse sud dindi ay couche pour une première fois pour ñeu def ko jox ko suñu doom yi nga xamantene ñi ngi ci hôpital bi mu melni yaay mo nek fepp ne mo nek kër nek hôpital nek fepp lolo tax tay ñu andol ñun ñepp jeunesse sud tay taxaw li pour jappalé suñu mbokk jigen ñi nga xamantene paré guñu fi parce que dessar na di lañu demande ay prison ba wër bi di jeex lolu dal lañ ci amone 1600 xamni tay content nañ trop parce que ngeen ñu accueillir ma sha Allah wan nañ yeen ñu seen liggéey di leen ñaanal ci seen liggéey bi yalla na leen yalla yokk taxaw ngeen xalé bi xalé yi ma sha Allah di ki walé di messier walé encore cheikhou kamara japp na ci baye gey jappalé doomu sundone ñun mo tax tay ñu taxaw rek andé jeunesse sundone ñu def geste bu rafet bi merci ñun jeunesse sud tay ji le 8 mars bi ñu ñëw hôpital jappalé ci suñu morom jigéen ñi fi nekk ñi ngi leen di gërëm di leen sante association sud bi nak tay ji ñom ñoo fi ñëwoon hôpital dimbali suñu mbokk jigéen ñi suñu association bi yeneen ak yeneen mi ngi ci le 13 ñi ngi jëm prison bi le 13 dañu yobbu ay serviette hygiénique ay homo wala heure du jebel ak yooyu yëpp daan leen fa yóbbu tey hôpital bi ñu ngi fi joxe ay couche pour bébé yeeg yooyu ci taxaw mel na Cheikhou Camara ak Baye Gueye ñooñu suñu ay góor ñooñu taxaw jàppale ñu si bis bi parce que tey le 8 mars fête jigéen ñi association bi jeune sud ñoom ñoo jóg pour jàppale suñu góor yi ku ci mel na Baye Gueye ak Cheikhou Camara ak Bekkay waaw am na yeneen yu ñu war def parce que dañu bëgg suñu quartier sud jëm ca kanam développement lañu soxla comme ça ñi ngi doon jàppale Macky Sall ba tey mu faluwaat moo tax tey jeunesse bi jógaat pour gën ko jàppale ci kaw ci kanam mu fàttaliku ñu ñu jeunesse sud xanaa ñu pour ñu gëst suñu bopp ñun jeunesse sud bi mu jàppale ñu suñu dispensaire beeg jàkkayeeg yëpp amuñu dispensaire bu baax emploi pour jeune yi ak jàkka yi formation yi ak jeune yi jàng ba jeexal te liggéeyuñu yooyu yëpp tam ñu ngi ko ciy xaar ñun nag dañu jógoon doon politique nekkoon les amazones de Baye Gueye et de Cheikhou Camara léegi nag bi ñuy politique ñu doon def politique de développement bi ñu jàppalee Baye Gueye ak Cheikhou Camara ba pare ñu ne pourquoi pas affaire bi am continuité ñun politique de développement lañ soxla mais pas loo xamante ni bu élection jotee dañ ñuy soxla bu ñu paree jeex na ñun soxlawuñu loolu ci quartier bi ñun nag jeune yi ñu takku àndandoo topp ci ginnaaw Baye Gueye ak Cheikhou Camara ni continuité lañu bëgg ñu former suñu association les jeunes du quartier sud léegi ci kaw loolu si lañu jógee am initiative le 8 mars bi ñu ñëw ci hôpital bi wut ay couche jënd ay kii ay fruit d'homme ay eau de javel et tout ça pour le 13 tamit ñu dem kii au niveau de la prison de Saint Louis pour joxe ko fa léegi ñun bi ñu ci kaw loolu tey le 8 mars bi dañu décidé ñëw ci hôpital bi dem xooli pédiatrie bi joxe xale yi couche ak jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi fi parce que ñoom ñooy priorité hôpital ku ko xam-xam dafa metti
li du dara ben geste bu ndaw kasse la ndone liñu manké dafa bëri jeunesse bi ligéyu ñu chômage bi dafa fi bëri bëgg nañ tamit emploi des jeunes bëgg nañ tamit ay financement ak formation des jeunes quartier bi développé parce que le quartier bi du ben du petit quartier soxla wuñu ay politiciens yo xamanteni bu élection lañuy ñëw soxla ñu ñu politique bu jéxé jéxna soxla wuñu loolu ñun politique de développement lañ soxla te sud du génocide taxaw nañ ci loolu ci kaw ci kanam Macky Sall nak ñu kay lancer ben appel mu gessu wa sud gessu suñu ay leader yi fi nek muy Baye Gaye ak Cheikhou Camara.